dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News les choses sérieuses commencent daanaka yéenekaay yépp nii la ñu koy waxee ci ministre yi Macky Sall woon ya jot seeni mandat de comparution ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. L'observateur jox ñuy xabaar ca moomale mbir ne Ndeye Saly Diop ja ngay ubbi yëf ya fukki fan ak juróom-ñeent weeru mai Moustapha Diop a cay topp ñaar fukki fan ak ñaar weeru mai la ñu ko convoqué Mansour Faye yéenekaay bi ne ñaar fukki fan ak juróom-ñeent lay teew ca kanamu commission d'instruction haute cour de justice booba yéenekaay boobay fàttali ne ñoom ñépp ñi ngi leen di toppee xaalisu covid bi laas tuddee leen ñoom ñooña le 5 majeur ne li ko dalee altine ca la nuy tàmbalee jaar ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice mooma war leen a déglu càmbar seeni dossier ba xam dañu leen di atte am dañu leen di seetaan réew mi quotidien it yéegee ñu booba lépp xibaar ñu it ne démb la leen dig jébbal ñoom ñépp seeni mandat de comparution les éco ne commission d'instruction bi kay fi mu ne nag mooy tàmbali liggéeyam défilé ministre Macky Sall yooye woon yéeni kaay bi ne altine lay tàmbali ñi ubbi défilé booba ca kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice libération leen di lim ne Ndeye Saly Diop la Moustapha Diop ak Mansour Faye procureur général Mbacké Fall moom booba lépp journal xabaar ñu ne santaane nañu teg loxo ñépp ñi nga xam ne seen loxo dafa taq ci mbiram suufas palais de justice bu Pikine Guédiawaye ganu doon dogate yéene kaay bi ne ay compte wi maanaam teg loxo moom lañu sant division des investigations criminelles caisse des dépôts et consignations moom libération mooma dinu xamal ne ma ngay wéy di topp Cheikh Issa Sall ma ko jiite woon di it meeru Mbour yéene kaay bi ne auto CDC ba mu yoroon moom Cheikh Issa Sall gannaaw plainte CDC habitat delloo na ko booba lépp oto yéene kaay bi ne Cheikh Issa Sall daf koo jaayoon AS Diouf waaye loola taxu koo génn ci guuta gi mu ne ndax yéene kaay boobaa nga ñu yëgal ne moom Cheikh Issa Sall it ña nga koy xaaraat ca kanamu gendarmerie section de recherche yor wi waxtu oo ma nga naan képp ku jël alalu réew mi moom na la leer ne yoon dina rëq sa digg ci nu mu gën a tare yéene kaay bi ne loolaa génn ci bureau politique bu parti Pastef bi Ousmane Sonko doon jiite ñuy xamle ca booba lépp journal ñoom waa Pastef ne reddition des comptes bi ñuy def maanaam dabu alalu réew mi képp ku nu ko dénkoon nga wax foo ko dugal ak noo ko yore lu askan wi sàkku la te itam lu ñëppi rafetlu la ñu ni itam danañu xeex lépp loo xam ne xeetu sabotage la gu jóge ci système beeg ñi mu àndal waaye yoon ak ni muy doxee ci réew mi ca la tribune juge dem a ngi koy ñaawlu naan dañ doon xeex justice bu ñu instrumentaliser tey nag justice bu ñu ridiculiser la ñu am waxee noona ci mbiram Azoura Fall mi ni yéenekaay booba di yëgal ne bàyyi nañ ko bàyyib néggandiku ndax feebaru xel gi avocat mi ne moom la amee Ousseynou Kayre moom yéenekaay bi ne moo des ca kaso ba seenub dossier dàq nañu ko ba àllarba ñaar fukki fan ak benn weeru mai bii ñu ne tax Vox Populi ne Azoura Fall dossier médical ma ko libéré Kayre moom dafay des ca kaso ba booba lépp procès nag maître Bamba Cissé ngay wax la ñuul ca soow ma waxit na lan war a jàpp ca mooma lépp dossier mooy parparloo ci wàllu yoon jeex na képp ku fi def naka sudul noona bu nu la woowee na nga dem wuy ji ndax lay amatut kenn nit bu mu fi waxati waxu justice bu tëddeewut njaaxanaay yéene kaay bi noppi ca loola yëgal ñu ne CENTIF enregistré na juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti déclaration d'opération suspect mbir yu teey xel yoo xam ne yéene kaay bi ne mi ngi jëm ci blanchiment de capitaux financement du terrorisme ak yeneen ci atum 2024 tax le quotidien ne soupçon en hausse à la CENTIF yéene kaay bi ne njortu gu ñaaw gi daa yokku ca CENTIF atum 2024 yéegal ñu itam ne 928 déclaration d'opération suspect lañu enregistré yéene kaay bi ne ñeen fukki rapport ak juróom-benn it jébbal nañu ko pôle judiciaire financier ñu des ci mbiram koppar ak Walf Quotidien mi wax ci coow li dox diggante locataires yeeg bailleurs yi ñaare caution di ko waral journal ba ne CDC nag fas na caa yéene indi saafara ndax caution booba léegi tey ñu di ko yóbbu ca caisse des dépôts et consignation Elimane Sall njiital association défense locataire yu Sénégal rafetlu ko ne loolaa ëpp garantie moo it ëpp kaaraange ci locataires yi waaye booba le projet bu état am l'observateur ne borom kër yi maanaam bailleurs yi dañu koo xotti tareet wane ci xaat seen ñàkk ànd rawatina ak lu soxal caution ba nu ne dañu koy jox caisse des dépôts et consignation journal bi ne ku mayiwul coowal 2014 gi juddoo woon ci mbiram location bi ca la ñu jëmaat taskatu xibaar yi moom ku mayiwul fa nu jëm mooy yegg ci ndaje bëgg faa dugg ñu ne leen du ngeen fi dugg wuti xibaar source aané la ko waral mooy carte nationale de presse yi nu joxe woon atum 2021 yépp expiré na maanaam seen date weesu na ndax boobaak léegi commission nationale carte presse liggéeyut yéene kaay bi ne ñàkk budget ko waral moo ne benn fanweeru mai bi nu weesu journal baa ngay fàttali ni président Bassirou Diomaye Faye santoon na ministre de la communication Aliou Sall mu waxtaan ak ñi sekk méccam tasum xabaar yépp yéene kaay bi ne waaye ba démb amul lenn lu mu ci def moom Aliou Sall Aïda Mbodj moom ak fukki milliards ak juróom-ñetti résultat yi mu def yéene kaay boobaa nga cay wax dellu see noona ci lancement journée promotion entrepreneuriat bañ
doon amal ca Ndar ñoom waa DER. waa Ziguinchor moom rawatina ak ñi yëngu ci njaayum ndaamaraas gi yéenekaay bi di Sud Quotidien ne ñoom ñépp dañoo gis ne état daf leen seetaan campagne ba ñuy amal journal ba ne campagne bu ànd ak tension la. yéenekaay bi di L'Observateur ne leneen dal na ci seen kaw ñoom jaaykati ndaamaraas yooyu journal bi ne ndax ay samba boy yu ngànnaa yu ba dëgër ñoo leen songu ñoom commerçant wu Nouakchott yooyu yéenekaay bi ne gaañ nañu ca ñenn yóbbu it luy tolloog ñeen fukki million. L'Observateur it yeggeenu meneen mbir mu doy waar mu xew Medina di ñaari doomu Niger yi nu teg loxo Issa Abibou ak Kader Aboubacar yéenekaay bi ne ña nga leen jàpp ñu yor muus munu rey ba pare def ko ci mbuus journal bi ne takk der yi leen teg loxo ba déglu leen nag njortu nañu ne ndawalu muus yooye di bi awsa la nu ko naroon a def jaay ko askan wi. Tribune xëy xibaar nu loola waxtu wi nu point actu di xibaar coppite yi El Malick Ndiaye indi ci assemblée nationale gannaaw juróom benn weer yu mu ko jiite journal booba ne def nay réforme di coppite yu ama am solo yoo xam ne dafay méngale assemblée nationale moom ak xarala yu bees yi bokk na ci ab site web akub chaîne parlementaire gu mën a tax lépp lu assemblée nationale di liggéey askan wu Sénégal teg ci bët point actu mooma it xëy tegi gëtam ci ñi bëgg wuy ji ca dialogue politique ba fësal ko ak ñi bëgg a dem te ñemewu ñoo wax ñi ne tekk ndax ay calcul politique Les Échos delloo ñu assemblée nationale ne El Malick Ndiaye narta calculer député yépp la nar a jëndal oto te nee na leen laata vacances parlementaires yi ñoom député yépp daanu jot ci seeni woto ndax moom El Malick Ndiaye ma ngay xamle ca booba lépp journal ne du nangu mukk ay député di ñëwee taxi ci assemblée nationale waxtu wi ko motard daree mu yéeg ci 4x4 maître Babacar Seye mi nu faatoon fukki fan ak juróom weeru mai atum 1993 keroog ba muy yéeg ci otom di Renault 25 ba nanu koy faate yéenekaay bi di Direct News ca lay dellu si sukkandiku ci li ci taskatu xibaar bi di Abdou Latif Coulibaly bindoon ci livre am bi mu tuddee woon meurtre sur commande yéenekaay booba ne moomale mbir bokk na ci xët wi gën a ñuul ci taarixu Sénégal gii nag Le Soleil ne takk deri France yi daanaka léegi tey ñu jeex fi yéenekaay bi ne port autonome bu Ndakaaru moom kenn desatu fa ne Protet revient dans le giron du Sénégal enquête moom pétrole bu Sénégal bay ballee ca Sangomar ak réew yéenu koy yóbbu moom la xëy yitte woon ne les routes du pétrole teg ñu ci yoon wi ñuy awale woowale pétrole Barthélémy Diaz moom fi mu war a aw ba tegaat tànk ci wàllu politique Vox Populi moom la xëy di càmbar ak élection locale ak présidentielle bu 2029 bi ñu dëgmal journal ba jox ca kàddu Abba Mbaye Abdoulaye Gallo Diaw ak professeur Serigne Thiam mi jàngale wàllu politique mu ne Barthélémy Diaz nag doonut ab yaafus ci politique waaye dafa war a fexe mel ni Ousmane Sonko bu fekkente ni loola mënu ko nag mu ne Bart ay waxama nar a gën a bari ay jëfam waa AFP waxtu woowa ca enquête ña nga naan danañu dem dialogue ak président Bassirou Diomaye Faye waaye ña ngay waxit seeni condition ca booba lépp yéene kaay bu nuy taxaw ñun tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.